kii tamit day laaj mu ne lan mooy atteb bokk ci li ñuy tudde ay mutuelle de santé. mutuelle de santé ay kuréel lay doon rek, kuréel yoo xam ne nit ñi dañ fay daje, ku nekk am lu muy joxe, ñuy dajale loolu nag ku ci aajowoo faju ñu jàppale ko ci. loolu mooy mutuelle de santé. bu dee ci anam gi ñu koy defee ci Sénégal nag moom loolu lu dagan la, ndax jàppalante rek lay firi, jàppalante lay firi. amul kenn ku ciy wut xaalis, mooy nekkul lu ñu naan nekkul lu ñuy wutee xaalis. ñi ciy bokk itam bokkuñ ci ngir am lu ëpp lañ joxe woon, waaye ku ne day joxe dara rek te ñaanut yàlla jotaat dara. mutuelle de santé gi ciy joxe ñaanut yàlla jotaat, ndax lay tax mu jotaat gënalu ko, ndax wéredi wala aajowoo kër docteur mooy tax mu am lum jotaat ci lim joxe woon, te loolu ñaanu ko yàlla. kon da yor àtte dimbalante rek, mbooloo mu daje loole daal kenn ku ne génne dara ñu dajale loole ne nag ku ci aajowoo wàllu kër docteur ñu jàppale ko ci. loolu ci anam googu dara nekku ci, amul kenn ku ciy wut xaalis, mooy nekkul commercial. dañu wax commercial. bu nekkoon commercial nag, bu doon ne daa am ku ko sos koo xam ne da ciy wut xaalis moom, boobaa la dul baax. waaye ni ñuy doxe Sénégal moom kenn wuti ci xaalis, kenn wuti ci xaalis. ñi ciy liggéey sax ñi ci ëpp duñ leen jox dara, dañ koy def ngir yàlla rek. ñañ cee jox itam lañ leen di jox ci xaalis boobu ñëpp yi dajale rek ci lay jógee, waaye du ab bénéfice buñ ciy séentu. bu demee noonu rek dañ naan dagan na, ndax jàppalante rek lay firi. sëñ Cheikh. jërëjëf sëriñ Cheikhouna. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci kuy julli mu jàng fatiha benn yoon, mu jàng fatiha ñaari yoon, wala lu ko ëpp ci benn rakka. fatiha day farata, te farata jum man di doon nag ku ko yokk ci julli te tay ko julli ga day yàqu. moo tax benn rakka ku ci jàng fatiha ñaari yoon te tay ko julli ga day yàqu, ndax dafa dolli farata te tay ko. farata jeneen ju mën a doon tam noonu, loolu mooy nekk atteem. ku rukkoo ñaari yoon te tay ko ci benn rakka julleem day yàqu. bu sujjóot lopp ñaari sujjóot yi ñu xam te tay ko moom it julleem day yàqu. sëñ Cheikh. kii day laaj mu ne ndax dagan na ci góor mu tukki boo xam ne day génn am réewam te du ko yëgal soxnaam. ndax dagan na ci góor mu tukki bu muy génn réew te du ko yëgal soxnaam. bu dee dagan moom dagan na. dagan mooy loo xam ne bu ko defee duñ ne dafa mooy yàlla, loolu mooy dagan. bu ko defee mooyut yàlla, bu ko defut itam mooyut yàlla. def gi du mooy yàlla, ñàkk def gi du mooy yàlla, loolu mooy dagan ci anam. kon dagan na, waaye gënut nag, gënut nit di tukki bay génn réew te yëgalu ko soxnaam. génn kër gi sax waru ko def te yëgalu ko, sakantuma génnum réew nag. ki nga bokkal dëkk kay xanaa booy génn da nga ko wax ne maa ngi génn dem béréb sàngam, sakantuma nag dem bay génnu dëkk wala dem bay génnum réew nag fa. kon gënut, dagan na nag, waaye ku ko def du ak mooy yàlla, waaye nag gënut. ñaar ñi bokk di sëy kenn waru ci dem te yëgalu ko moroom. moom du tàggoo, day yëgle. soxna si moom day tàggoo, soxna si bu bëggoon a dem day tàggoo. borom kër bi nag jaadu na buy dem mu yëglu. lu néew danañ xam fan la dem, dañ xam ci lu mu nekk. ku ko laajoon sax dañ mën a xam luñ koy wax. sëñ Cheikh. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci borom kër mu tukki ànd ak kenn ci ay soxnaam te du diisoom ña ca des.
jékki-jékki tànn kenn ànd ak moom te du yëgoog ña ci des. waaw bu fekkee tukki bi day amub diir boo xam ne dana salfaañe liñ tërale woon ay yi doon net du ab diir lu mel ne dem rek ñëwaat ci bis bi loolu bu dee ak ayam la dara nekku ci ndax bisam la moo xam dañoo bokk ne ci kër gi mbool dañoo nekk feneen bisam la waaye bu ko naree weesu nag waru koo def lu dul da cee déggoo ak ñi ci des mooy kon kuy tukki bu muy am ay fan te ami soxna bëgg cee yóbbaale kenn da ciy waxtaan ak ñoom buñ juboo kenn ki bàyyee morom ji mu dem sañ naa ànd ak moom dem bu kenn sañuta nanguuta bàyyee morom ji nag da leen di tegoo bant wala da leen di tegal bant mooy da def tirage au sort la leen di defal ku génn mu ànd ak moom dem ci tukki waaye sañu ko def rek ci sañ-sañu boppam rek bu ko defee wàcc na liñ ko digal ci maandu loolu bokk na ci li nit mën a maandoo bokk na ci liñ digalee ko am lu ëpp seen soxna mu maandu ca kon bu bëggee dugg ci anam googu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu daan def da daan tegal bant ay soxnaam bu daan tukki bu ci bantam génn mu ànd ak moom incha allah. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne ndax koo xam ne dafa gis nit muy sàcc alali jàmbur wala muy tooñ mbokkum jullitam mu mën koo dimbale ba noppi bañ koo dimbale ndax dina ci am bakkaar. dana ci am bakkaar kay ku gis ku aajo woon dimbal tam man koo dimbale bañ koo dimbale dana ci am bakkaar ku gis ku ñuy nangu alalam wala ñu di ko tooñ anam ku mën di doon rek tam man koo fànq bu ko jéemut a fànq dana ci am bakkaar. yàlla dafa digle ñu nuy dimbalante ci lu baax wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tam digle ñuy dimbalante ne sa mbokkum jullit bu tooñee ak buñ ko tooñee na nga ko jàppale na nga ko dimbale buñ ko tooñee da ngay fexe ba fegal ko tooñ biñ koy tooñ ba teggil ko mu wax ne it ab jullit du seetaan mbokkum jullitam du ko seetaan mooy bu aajowoo woon dimbal te mën koo dimbale du ko bañ a dimbale kon loolu ku ko def dana ci am bàkkaar te yoon yëpp sax yoon yi nit ñi tëralal seen bopp sax dañ koy teg ay daan am na ak jàdd lu ñu tudde jàdd yoon boo xam ne ni ñu koy tudde mooy bañ a dimbale nit ku nekk ci ay jafe-jafe nit ku nekk ci ay jafe-jafe ku ko yëg te sabab luur ngir dimbale ko kooku yoon day dal ci kawam yoonu yàlla ak yoonu nit ñi liñ tërale seen bopp sax dañ ko ci def yàlla itam nag bëggut loolu kon ku gis ku ñuy yàqal te man koo fànq ku ñuy lor te man ca dara war na ca jéem lam ca man ngir mën a fànq loolu insha Allah. kii day laaj mu ne lan mooy pirim suuratul asri maanaam mooy lan daal lu muy tekki ak yan bind lañ ci mën a jariñoo. suuratul asri saaru gàtt la waaye am na sax ñu wax ne bu alxuraan yemoon ci saar woowu rek na doy ndax tënk na lépp. a'uudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim wal asr innal insaana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. yàlla day giiñ li muy giiñee baat bi dana firi jamono ci boppam jamono jépp dana firi itam waxtu tàkkusaan kon dañ naan dafa giiñee jamono wala dafa giiñ ci jamono wala mu giiñ ci tàkkusaan waaye lan la giiñ dafa giiñ ne nit day perte bu ëllëgee day ñàkk du am dara bu ëllëgee ca àllaaxira nit
kudul kon ñim ci génne rek ñoo dul perte waaye kudul ñoom day perte ñim ci génne mooy ñi gëm tey jëf-jëf ju baax tey dénkante di dénkante dëgg di dénkante muñ ñooñu la wax ne ñoom rek ñoo dul perte bu ëllëgee ku dul ñoom day perte loolu kon li tax ñu ne bu alxuraan yemoon ci saar woowu rek doy na lépp ngi ci ndax gëm ak jëf ju baax mooy lépp di dénkante nag sax ca ak muñ ca loolu mooy tax mu mën a dëgër mooy tax mu mën a yomb loolu kon mooy saar bi liñ ciy déggee kon rek mooy solo su yooyu am solo su gëm am ak jëf ju baax ak dénkante dëgg ak muñ te dénkante dëgg ak muñ mooy rek li ñuy wax li ñuy tënk rek di wax naan mooy digle lu baax ak tere lu bon kon moom it day ab ponk ci lislaam digle lu baax ak tere lu bon kon ngëm ak jëf def lu baax ak di dig lu baax ak tere lu bon solo suñu am rek moom la saar bi di wane seen kii day laaj mu ne lan mooy atteb kuy dimbale waa joo xam ne dañ koo xam ci def ak mu yàlla mu ne ndax dagan na ndax nit sañ na koo dimbale ci ay soxlaam. bu dee soxla yi ñoom duñ mooy yàlla duñ ak mooy yàlla bu dee yeneen yitte yu am yoo xam ne doonut ak mooy yàlla mën na ko caa dimbale ndax ku ñu war a dimbale la moom itam mbokk suñ ko waxoon léegi rek yàlla dafa digle ñuy dimbalante ci lu baax yonent bi wax ne day dimbale sa mbokk bu tooñee buñ ko tooñee kon dimbale day lu ab jullit war di defal mbokkum jullitam moo xam jub na moo xam jubut la am solo mooy la mu koy dimbalee moom du doon ak njubadi bu jubut itam mën na koo dimbalee lu dul ak njubadi te bu amee buntu ci moom nag mu gën a yaatal dimbale ga mooy dimbale ko ba fexe ba ci lu ko génn ci njubadi gi loolu mooy kii tooñ niñ koy dimbalee mooy fexe ba génne ko ca tooñ ga bàyyiloo ko tooñ ga kon ku jubadi niñ koy dimbale itam fexe ba génne ko ca njubadi ga waaye bu ca génne gut itam sañ nga koo dimbalee ci loo xam ne moom du ak njubadi ndax mën naa doon bunt buy tax sax nga mën a am ci moom sañ-sañ wala baat boo ko mën a génnee ci njubadi gi insha Allah. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj mu ne kañ la génne muurum koor di war. génne muurum koor kañ lay war wala boog muurum koor ci boppam kañ lay war jëmmi muurum koor mi war ak génne gi ñaar la yu bokkut kañ lay war moom mooy bëccëg bi mujj ci weeru koor yi bu ab jantam sooyee mooy bu yàlla dogaloon weer wi feeñ tey kon jant bii bu sooyee ci la muurum koor di ware am ñu wax ne bu fajar jotee kon ci diggante ñaar yooyu benn ñu ne bu jant bi sooyee bu jant bi mujj ci weeru koor wi wala bu fajaru gis guddi gi njëkk ci weeru koor yi jotee ci la jëmmi asaka di ware muurum koor ci la muurum koor di ware bu dee génne gi nag moom lu jiitu loolu génne ko du war ndax waragut kon génne gi du war waaye bala ñoo julli moom wares na ko génne bala ñoo julli korite gi wares na ko génne du war nag lu jiitu asaka muurum kooram ci boppam di war génne ko du war lu jiitu moom ci boppam muy war bu mu waree nag mën nañ koy génne ba ñuy julli kori te mën nañ koy jiital sax nag bala moo war mën nañ ko jiital nit mën naa génne muurum kooram lu jiitu jantub tey bii di sox nit mën na ko génne tey ci suba wala démb bu fekkee génne ko ci waxtu woowu mooy tax ci mu koy jox man cee jot ba man cee def li tax ñu ko koy jox bu fekkee bu liggéey ba jant bi sox
wala mu nekk ba ñu julli fajar ba noppi bu ko bëggee joxe mën naa bañ a àgg wala bu àggee it kam koy jox mën na koo su ko mën a jariñoo ca anam gi taxoon jox ko ko bu mën na koo jox li jiitu bis wala ñaari bis waaye war gi moom bu jant bi sooyee lay doon ñenn ñi ne bu fajar jotee siñ seet laaj bi ñu ci topp mooy kan la muurum koor war ak nu muy toll ci nattukaay. waaw muurum koor day ki muy war moom mooy ab jullit jullit bopp am na dépense am ci guddi gi ak bëccëg gi mais bu doon ne jàpp tey koor gi bu jeexoon tey guddi gi ñu jëm am na ci dépense am bëccëgu ëllëg bi itam am na ci dépense am ba am lu ca des lu ca topp kon ku am lu ëpp li muy dunde ci guddi koor yi gi ak bëccëgu korite gi bu amee lu ca topp rek war naa génne muurum koor bu ko amul nag ci ngër mi dañuy wax ne sax bu ko amul sax bu amul lu ca topp waaye am na ku ko mën a lebal te yaakaar naa mën a fay kon sax day leb lu mu joxee muurum koor saa bu mënee fay am na nag ñeneen ñu wax ne nag àggut foofu àggut nag ci ñu koy lebloo bu amee daal lu dolliku ci ab dundam ci guddi gi ak bëccëg bi ma joxe bu amut moo xam ne yàlla tegu ko ndax man ba nekku fi loolu kon mooy kii mu war ni muy toll itam dañ naan ñeenti bar ci loxo lay doon ñeenti bar ci ñaari loxo sax ñeenti nii ci koo xam ne loxoom duñ ne dafa rëy duñ ne dafa tuuti kon loxo yu digg doomu ku ci def ñeent yu toll nii loolu lañ naan mooy li nga xam ne moom lañ war a génne lañ koy génne itam mooy fa mu nekk la ëpp ci li ñuy dunde la ëpp ca li ñuy dunde loolu dañ naan bu dee fu mel ne Touba dafa mel ne li ëpp ci li ñuy dunde mooy ceeb am na ñuy wax sax daanaka Sénégal gi waaye Touba moom foog naa ne li ëpp ci li ñuy dunde mooy ceeb kon Touba moom ak fu mel ne Touba kon ceeb la ñuy génne lu toll noonu loolu nag biñ ko jéemee xayma ci nattuwaay yi wuute am na ci ñi nee nañ waaye am nañu wax ne ñaari kilo genn wàll daal mel na diggu doomu na ñaari kilo ak genn wàll am ñu ne ñetti kilo am ñu wax lu yées ñaari kilo genn wàll waaye xëy na ñaari kilo genn wàll daal diggu doomu na xëy na ku ko jàpp daal dana yenu maanaam ku génn ñetti kilo itam baax na ndax am nañu ko wax ci borom xam-xam yi ñoom ñëkk wax itam dañ ko natt rek ginnaaw nit ñi tolloo wuñu ay loxo nag buñ nattee la ñuy natt du tolloo waaye ku mu sooboon mu nattal ko boppam fekkee loxoom doonut loxo yu ñu naan dafa rëy doonut loxo yu ñu naan dafa tuuti bu ci nattee ñeent loola bu ko peesee nam toll loola moom dañ naan mooy li ñu war a génne laaj bi ci topp nee na ndax dagan na muurum koor ñu génne ko ci xaalis. bu dee ngir moom dañ daan wax ne duñ ko génne ci xaalis dund bi rek la ñuy joxe ku war a génne ci ceeb daal ceeb lay génne ku muurum kooram war nekk ceeb lay génne bu dee suuna mu génne suuna bu dee mboq mu génne mboq waaye du sañ a génne njëg li wala njëg loolu ngir mi moom lañ daan wax waaye ci jamono jii nag moom borom xam-xam yi ëpp moom nangu nañu ñu génne ko ci xaalis génne njëg ci ngir yëpp nangu nañ ñu génne ko ci ñu génne njëg muy
ñaari kilo genn wàll njëgu ñaari kilo genn wàll ñu génne ko loolu borom xam-xam yi ci mujj gi moom ñëpp nangu nañ te yan na maanaa it ndax dañuy seetlu jublu gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi nettali ne bi mu koy digle dafa wax ne ñii seen loxo jotul seen ginnaaw na ngeen leen jox ci bis bi luy tax duñu dem di ñaani ak a yalwaan ak a laaj ndax bisu feet la ñëpp war a bokk ci feet gi te ku amul lu mu jàpp nag bay ñaani ak a yalwaani kooku ak feetam day des ñëpp dañoo war a bokk ci feet gi kon ñëpp dañoo war a xëy mën a toog seeni kër nekk seen njaboot la leen koy may nag mooy ngeen jox leen luy tax duñu aajowoo di wër di laaj ak a yalwaan jublu gi kon mooy loolu bu fekkee nag nit ki ñëpp dañ ko jox ceeb rek dana am leneen lu mu aajowoo dana am leneen lu mu aajowoo kon ak feetam dana des benn mu yam ci ceeb bi rek du am leneen mën naa bañ am lu ko toggi sax mën na ko bañ a am lu ko toggi sax lu mu koy booleel bu mën koo jariñoo sax mën na ko bañ a am wala bu ko bëggee mën naa jaay ci ceeb bi ngir am lu mu ko booleel te bu ko jaayee day wàññi ko loolu ku ne xam na ko moom buñ jox ceeb moom bu demoon di ko jaay duñ ko jëndeel la ko jox la mu ko jënde woon bu ko jaayaat duñ ko jënde loolu kon day wàññi ko te xaalis moom ku ko jox nit lu mu aajowoo rek mën na ko caawut lu mu aajowoo rek mën na ko caawut moo tax ñu bari ci jamono yu mujj yi moom dañoo jàpp ne xaalis sax mën naa gën sax ndax moom ku ko jox nit lu mu aajowoo mën na ko caawut te ku jox nit nag leneen jeneen aajo jam am du ko mën a wute ca loola bu ko ca bëggee wut day jaay loola def ko xaalis ginnaaw di koy defi xaalis rek kay boo ko joxoon xaalis yi da nga koy noppal te li nga koy jox du wàññiku te boo ko defaatee la xaalis bu moom day wàññiku moo tax yàlla na maanaa lool ñuy joxe njëg gi ñu bare bari ci àddina si léegi te nag noonu la ñuy def borom xam-xam itam noonu la ñuy wax incha allah